شور بي سخ مبك سي ياوك افاني كو كو كوماسي ما ماسي لوما لا واخ في نان ما و ما ماي لين سانس واخوما لا كو في موغي نون انسان بي ني موغي نون دي جيل نان بي وووون ما يوكولا ايو نغي ني ديفانس ياو انسان بي دا غاي خيل نيا نجي جوغال ما وان نين دا ديفانس ياغي اك بال نيما دا ديفانس ليغي او بارين ها yow attaque bi man may di défense bi en tout cas ko côté bi bi mom do do faire légui nak ñu la neex défat ay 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 touti lan lay sarax ay ñaat da juro dekk bo xamne door ma marto do nga fi dox naxat meme ko ko di waat ay door ma marto na la fay dem negal rek do duma si nekk di sonu sax aral mo ar ñom mom ci sega mom balam la yeeram ngay bëgga de sen bokkam talibé mu defone accident de travail moy sakku nimbal moy sakku lum jëndé mayo sénégal bum supporté gaynde yi jërëjëf fa ci ni jërëjëf mayo la bu jërëjëf ni ma lay waxa ñu xolal ay sa fara ci juroom lan kakkan lay matal lédi bu way am lu way mën sen bokkam talibé bu ngi lu jëndé mayo bu supporter lion yi ndaysan xolal ni rek ñu jara dimbalé ni ndaysan supporter lion yi andi kabel wayru bëgg na réew mayo rek la bëgg xaar rek wa ji da meñ lu dun la na rek ay ënd ni ngi waxé ni day baax dé day baax mayo bu supporter lion yi rek la bëgg wa kër mo mur mi munafiq mur mi dara jottu xara rek fi la taxu ku fam manuko dar dalu ki munafiq wa da la ko isa wañe ne ngay bëgg rom mu ne dar jottu ko bo frombe bu ko jox dara yow ke li ko dal yalla ko tek e do non liggey def accident de travail yalla tek ko le yere moko nga taxaw fi diko yaqal bo nga konto way ah ndaysan mayo bu supporter lion yi rek la bëgg mayo bu supporter rek ndaysan mayo rek wa señ nakam wa sant ba alhamdullilah kay dama fay jaar legui deg ngay jambat mayo ma xamni mom ginaaw ki nga mo man xara ma fagul mayo bi wallahi ndaysan nit ku bax nga li ba mako koy man dama beggon sama rew ki kenn da mako jëndal ma da dem di jëndal ko sama kay bok aduna mo traité rek aduna di mel ni wallahi ndaysan nit ku bax bi yaama ko jox ni numéro 5 ndaysan man abox c'est 5 la wul mënon football lor mais bi do ma sax xaar sax ma max sax diko sol dama koy sol legui commencer ses supporter ndax dama kay content ci yow te ya borom ndere def fois serigne touba ya ba
do len liggey bo len beugé len jëndé maayo do len dem ngeen liggey ngeen taxaw fi do mar ñakku ko di wax nak dina dem ko meuna na lan lay def ko dem kan bi fokk ma dem supporting negal ma dem wuddi gay ba bala fi final ba dina kay am passe ni dekk bi nak gal pour nga am fi liggey ak jafé Ousseynou Ndio ke moy borom dekk bi negal ma dem fa laj ko boy bu sobla alo wa doko dama am malade buma fi yoro la xalis fi da daw sen gaw balade uy ay uy jeureuf docteur docteur yeen na la yalla fay bo ñi ñewon tay ñak sa sama xal ay docteur merci wa jaajeuf jeureuf jeureuf merci jeureuf docteur ok merci wa la dem lepp da nga bax rek billahi mo na se bina fek man nga liggey rek lañ fi non sa way wañi sa wax gi man li ma doon def ni taxoma def ko de sama xaliss la beugona jot c'est 5 birik la birik sa salane waxade won sama c'est 500 te nga kon rek commencé nga opérer li dess baretul kay continue rek fo fay ma way ci te ma dem gir yalla sa te nga kon rek graw birik am sa 500 ngi demal bo mo xaxame ne veur won naka ngay liggey lo nit ñi oh yow kay juru ngay wax demal rek def ba kay demal rek yow yo baale xaalisu je jambur wa demal rek baxna baxna demal rek da may dem kay ah boy moy lolu quoi xaram xaram xol ku mako dooral quoi